ملكت بفضل الله ما كان يستهاب وسيري له من قبل بالمنتقى انتهى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp te di leen siyaaro di leen balu aq di balu aq ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram di nuyu mboolem jullit yëpp it di am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ci seen émission bu am solo boobu nga xam ne mooy émission gàggantiku. émission bi nag dafay aju ci ay laaj ak ay tontu yoo xam ne dafay yitteel jullit yi ci seen diine ak ci seen mbiri dundu àddina ñu ciy dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom lañ koy àndal ñu ciy gindi. tey jii nag ñëwaat nañ fii ci kër Serigne Mbacké Abdourahmane ngeen xam ko muy mufti di borom xam-xam ñu ñëw fi ngir fas yéene ànd ak moom ngir gàggantiku ci suñu bindu tey. xam ngeen ne mbokk yi weeru koor jub na. li des ci suñu diggante ak koor gi fan yu néew la kon jaadu na buñ ñëwee ci sëriñ bi li ñu koy laaj tey mu aju ci koor ak lu ci aju ngir jullit yi mën koo yóbbuloo mën koo waajale seen koor ngir fàttaliku nafar. kon sëriñ bi tey ginnaaw buñ la nuyoo jox la kàddu gi nga nuyoo dañuy ñëw ci nga gàggante ñu ci bind yoo xam ne danga ñu koy jox ci jëmmi koor ak ay atteem ak ay tegginam kon sëriñ bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar sëriñ Abdou Lahad maa ngi leen di nuyu sëriñ Abdou Khadir ak mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ëttub xam-xam bu am solo bii di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru Shaaban ak weeru Ramadan bu màgg wi ñu dëgmal noonu nga ko waxee weeru bu am solo la wax ne bu jub see jullit ñi war nañoo gën a bàyyi xel weer woowu nafaraat bunt boobu ngir bu dëkkee ñu mën ko jox ak xam ndax li ci nekk ci ay njëriñ ak yiw bu ko màng insha allah taala sa mbir mën naa jekk addina ak alaxira yàlla na ko yàlla defal. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi sant bu baax ci nuyoo bu am solo bi gannaaw loolu sëriñ bi dañoo bëggoon rek laaj la lan mooy koor dëgg-dëgg koor daal boo ñu ko doon tënkal mooy lan ak luy ab atteem. jërëjëf sëñ Abdou Lahad koor de ak jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi diine yàlla ji nga xam ne yàlla da koo taxawal yonent islaam nee na ci juróomi kenu koor mi ci la bokk xam ne bu doon jëmm ji taxaw daal yee ko téye ba du daanu koor ci la bokk shahadat an la ilaha illallah wa iqaami salati wa itaa'i zakati wa sawmi ramadan wa hajjil bayti liman istataa ilayhi sabila kon woor weeru koor ci arkaanul islam la bokk alxams xam ne kon kenn du matal diine te boo ko sàgganee kon ponk la ci ponk lislaam yi di jaamu yàlla goo xam ne it nag yàlla rek ko mën a àtte moo tax ci xadiisu xudsi yi mu wax ne maa moom koor moom yëpp waaye waxin la ci ne nit bu ne woor naa yàlla rek xam ne woor na wala wóor ndax man ngaa def lu ne làqut daf ko boo génne ne woor naa kenn du ko indi ci kaw kenn mun laa àtte sax ndax gisul li nga lekk gisul nga naan gisul li nga def lu dog ko fekk yàlla xam ne ci biir ne wóoroo moo tax sawmu lii wa ana ajzi bihi kon ak jaamu yàlla goo xam ne dafa laal bakkan doomu aadama it ndax bakkan doomu aadama lekk ak naan da ko ñor ak jaxasoo ñu ne la nag boo wooree da ngay téye sa bopp ci yooyu téye sa doo lekk doo naan doo jaxasoo fajar ba jant bi soo loolu mooy woor bis bi su ko defee weer ramadan yëpp lañ santaane nit ñi def ko kon mu jaamu yàlla gu màgg boo xam ne bari na lool ay yiw nag ndax niñ ko xam ne seen iblaat suñu borom li muy digal jaam ñi du njëriñam moom yàlla yàlla màggaayam weesu na ay jaamam di ko jëriñ waaye bëgg a jëriñ jaam moo tax mu leen digal yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'ith lu mu tere it lu bon la ci jaam ndax ne ñoom la bëgg a musal tax mu tere leen ko lu mu leen digal seen njëriñ ñoom moo tax sëriñ ba mu koy ñaan wala tuaxidhum bimaa laa yanqusu wa lahum habil ladii laa yanfa
topp yàlla gi nga xam du la jëriñ dara ñoom lu lay jël yàlla nga leen ko may waaye nag bu leen jàppee mooy yàlla gi nga xam ne lu mu rëy rëy du la ñu dara du tee nga yàlla du tee nga doon ki nga doon kon jaamu yàlla la goo xam ne jaam bi na yëg ne yàllaa ko sant te ngir jariñ ko la bi ci des it borom xam-xam dem bi gis ne li na ci koor ci ay njëriñi àdduna ay xekkam yoo xam ne kenn xamu nu mu day ba ñu gëmut yàlla sax dañuy def régime ngir bëgg am wér-gu-yaram wax jooju ñu wax naan suu moo tasixoo doon tub xadis ay maanaam moo wér la maanaam woor dana joxe wér-gu-yaram ndax ab machine seen blague buy fonctionné waxtu wu ne bu yàggee soxla nag dal ngir mën a gën a yàq mais nag nit ki bu dee lekk naan fukki weer ak benn heure bu soxlaa lekk heure bu soxlaa naan wenn weer ñu ne ko ci nag yamaleel li nga lekk foofu jar nañu bàyyi xel ne lekk koor du naa ko faral di wax du soppi waxtuy lekk waaye wàññi lekk la loolu moom ñu bari war nañu ko dégg du soppi waxtuy lekk wàññi lekk bari ci ñun nag dañoo jàpp ne rek bëgg fay lekk gi ci guddi waaw li bu jant bi sooyee daal fii jant fajar fas nañu yéene li ñu waroon def ci yoon 4 heures yi moom dinañ ko bokk foofu ko defee léegi loolu lu muy jur mooy léeg-léeg safaanu woor doon tax a wér léegi nit ñi dañuy woor ba ëpp wéradi ndax li ñuy consommé ci suukar ëpp na li ñuy jël ci diw ëpp na jël ñam yu diis ëpp na waaw sëriñ bi jàngaloon mel noonu nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne boo leen fekkee ñuy ndog wala ñuy xëdd da ngay jàpp ne aw nangati bu baax doom yi akulu aklal baqari waxta futuurihi waxta saxari kon xam ne ne kon ñu bàyyi xel ni wàññi lekk la nga xam ne jaadu woon na tey bu koor gi jeexee ñëpp nga yëg ne sa poids wàññi ko na doy na ci rek boo dowee nga ndogu bu njëlee nga xëdd ko defee li ci des nag nga mën koo jaamu yàlla gën a sakkanal sa dund ci jaamu ci yàlla kon yooyu mën naa bàyyi xel du bëgg a ndogu bëgg mbëssan bëgg a xadd waaw xam nga loolu bokk si la xëy xanaa loo xam ne ci 24 heures attuna ko woon léegi ñoom diggante juróom-ñetti waxtu wala juróom-ñeenti waxtu ñoom dañuy dog ndogu reer xëdd ñeenti mbir xëju fi yàlla li doon sunna moom ndogu ak xëdd bu jant bi sooyee nga dog tàndaram ak ndox ngoy def boo jullee ba sëlmal dem ndoguñ bu njël jotee nga xëdd loolu nga xam ne moom ponkam yi boo ko seetloo ñaari mbir rek la yéene ji nga yéene jaamu yàlla gi ndax nag innamal a'maalu binniyaati faw nga yéene ne lii kat bàyyi goo bàyyi lekk naan ak jaxasoo yéene ji mooy jaamu yàlla ji yàlla moo ko digal ma di ko def ngir moom loolu nga fas ko bu weer wi xasee feeñ rek mën ngaa fasal weer wi moo tax ci biir yéene googu sax dama bëgg nga anticiper tuuti ci kañ lay war maanaam weeru koor maanaam woor ko kañ lay war waaw moom saa buñ ne weeri feeñ na guddi googu te la ñuy fase fii ak fajar jotut foofu fase baax waaye nag boo négee ba fajar jot nga door a fas moom bis boobu fasutoo ko daa war a jiitu fajar mbaa mu ànd ak moom kon ñi mag ñi baaxoo def fii kilifa yi nga xam ne bu ne weeri feeñ na dañuy ñëw ci jumaa ji jiite nit ñi gee waar leen gën leen a soññ ci weer lu am solo la nit ñi boobaa boo demee sa kër nag mën ngaa daal di fas yéenee woor weer yëpp fii ak amoo ngànt ba dog wala mu génn dëkk bi tukki yeesalaat yéene ji waru la doonte nag sopp dañ ko guddi gu ne waaye bala laa yeesalaat yéene war nga am ngànt ba dog wala nga xas génn ndax boo xasee génn di tukki waratu la bala neexoon dog kooku bu fekkee da ngaa tànn di woor te moo gën guddi gu jot da ngay yéene moom kon da lay war guddi gu jot nga yéene woor su ndax su la neexoon bu suba nga ne man kat ci tukki laa nekk suba dama samay déplacement day bari kon damay doon kon guddi gu nekk da ngay bala nga fajar da nga yéene woor bis boobu waaye bu dee yaa ngi fi nga dëkk nag amoo benn ngànt bu weeru teroo ci guddi gi nga fas yéene woor weer yëpp fii yëpp ngànt amul ba nga dog yeesal warul loolu di sopp nañ ko guddi gu nekk loolu it am na solo loolu ñu bàyyi ko xel loolu mooy ponk bi ci jiitu li ci des mooy nga téye sa bopp ci lépp luy dogloo lekk ak naan ak jaxasoo ak tàbbal aw ñam ci sa biir li ko tàmbalee fajar ba jant bi so ba tëg la ñuy woo waaye guddi kenn du ko woon loolu mu faratay ñaar su ko defee nag sunna yi bokk na ca teel a dog ginnaaw bu jant bi sooy maanaam ci lislaam yàlla mi la woor la woon bu nee dogal rek dogal maanaam teel a wane ak sa topp ndigal wane man daal ndekete lii may def lépp def nit ñi sama bakkan ndigal doon ki lay tënk moo tax ñu bëgg fu ñu dogal rek dogal bañ a ëppal waaw xëy na rek dinaa ko bàyyiloo xel mbokk yi sëy blaat ñoom ñu xam ne
teel a dog lañ santaane li sunna mooy teel a dog waaye du teel a ndogu kon mën nañuy dog ndox ak tàndarma boo mu tàndarma nga naan ndox waaye su ko defee nag loolu sunna la bul nekk naan damay lëndamal waaye damay julli tamit ba sëlmal man door a dog santuñ la ko te noonu wooral nee na la jant bi sono dogal dafa ndigal li xëdd it yeexee ko sunna la xëdd mi ngi tàmbalee minuit maanaam fu guddi gi xaaje rek ba wax fu guddi gi xaaje jant bi sooyee buñ xamee ne ñaata waxtu mooy guddi gi fu mu xaaje rek la fa tàmbalee loo lekkati yéene ca xëdd la waaye dañoo sopp nag nga yeexee ko li ñu gën a tàmm daal mooy nga nekk ba boo noppee ci xëdd boo toogee fukki minute ak juróom jàpp ñaar fukk ñu nodd fajar waaye nag bu guddi gi weesoo xaaj moom loo fi lekkati yéene ci xëdd ci boppam sunna la yeexee ko beneen sunna la kon kii reer xëy na jàpp ne mënta yow it ne jàpp ne bu muy reer na ci yéene xëdd kon dana am tuyaabay xëdd donte ni yeexe gi am na jeneen seen sunna su ko ci dégg nga ba tey bokk na ci sunna yi ñu sopp ci koor gi téye soo làmmiñ ci wax ju amul njariñ waaye du téye soo làmmiñ ci wax ju baaxut waaye ñi dañuy jaawale loolu téye soo làmmiñ ci wax ju baaxut farata la ci waxtu yëpp jamono yëpp ramadaan nag daa màgg ba nga xam ne dama bëgg bu dikkee wax ju amul njariñ ay kafe ki caaxaan yëpp nga bokk léegi nag tarkiis ci lu baax jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla teewee jataay yu baax yi ñuy wax lu baax jàngale jataay yi ñuy sikare nga xam daal su dangay fexe da feesal dell sa waxtu yi ak lu baax mooy loolu moom daa mel ne Sénégal dañ ko bëgg a safaane ndax ñoom koor jibee fi ne xam naa ne ñu ngay tëgg film yaag sketch yaag yooyu noonu moom nga xam ne loolu ñàkk xam la ndax wax ju amul njariñ ju ne jëmul kenn fenn te koor nag day zorf day waxtu woo xam ne maanaam daa fees dell ak jariñ sàggan ba mu jàll romb xam nga am na lu siiw fii see blaat mag ñi nit ñi di ko wax te mag ñi safaanoo mag ñi ci loolu lool fii di dañu wax dañuy dàq ko nga xam ne dañuy wane ne koor daa metti léegi ne dañuy bëgg nit ñi féexal leen moo tax ñuy def ay yooyu koor méttiwut see blaat aw yiw la ñu baax ñëpp dañ doon yàkkam ci koor ñëw yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ki doon wax loolu kooku yàkkam na koor ñëw te bu koor gi dem bu koy tàggoo da koy tàggoo ko métti bëggul mu jeex ndax daa xam li ci ne kon ñun itam jaaduwut ci ñun ay jullit ñuy jàmbat yii koor waa ngi ñëw de tàngoor yu mu nar a fekk nangam ñenn ñi it waajal seen bopp ci ne koor daa métti bu dikkee daal dañuy fexe nit ñi mën a dàq seen ko ci ay léeb ak i lupp ak i caaxaan yoo xam ne benn njëriñ léeg-léeg la ci bari wax ja du dëgg waxtu boo xam ne dañ koy war a am tuyaaba ju dul jeex nga yanu ci bàkkaar yu dul jeex loolu mat a moytu la li ci des it dañ xam ne koor ak yu mel ko kaf jëmu ci li jaadu woon tey xeet yooyu yëpp bu koor dikkee ñu laf ko amul njëriñ leen waxtu waaye bu Ramadan dikkee la raw ubbi jotaay yi xam-xam nit ki suba ngoon waxtu wu ne mu am lu bees lu muy jàng mbaa muy déglu alxuraan mbaa muy déglu ay zikkar nga xam ne day yokk ci wàllu yàlla boo xam di dund loolu moo jaadu woon waaye luy reeloo nit ñi lu leen di fàtteeloo maro yi amul leen benn njëriñ koor boo ko fàtte ndax boo ko fàttee rek mën ngaa def wala nga xalal loo mu jëriñ waaye saa boo yëgee ci koor ga nekk nag da lay dimbale ci nga ne jaamu yàlla gu màgg laa nekk koo xam ne kat wërta rax dara lu baaxul wërta rax dara lu amul njëriñ lu amul njëriñ nga xam ne kon lépp lu muy yëmul am njëriñ la sëñ bi dañ jàngale ne koor dëgg du lekk ak naan cër yëpp koy def ba ci say xalaat booy xalaat lu ñaaw sama xel wóoru kon daa waxoon ne fa sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yafdi fatan li sahwi masha Allah loolu it man naa jàpp baax a baax sëñ bi ñu xam ne kon ndigal yàlla loo xam ne daal cër yëpp lañ bëgg ñu di ko def léegi kon nañ ko war a waajale di ko séenu ak mbég ndax fasam baax la jàppal ne bu ñëwee tey balaa jeex ci la sa aajo fa yow ndax fas nga yéene lépp lu baax la ngi sant nga def yonent yàlla bi yàlla yónni moom sallallahu alayhi wa sallam mu fi tim ñëpp lu baax lu dëkkee woon waaye bu Ramadan dikkee da koy daan yokk Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim ñi radiyallahu anhu ñëpp xam nañ ne bu Ramadan masaan dikk tab gi yéwén gi mbaax gi lépp day dolli masha Allah lépp day dolli kooku it la ñu war a nekk ñuy tam bu dëkkee ñu fekk bu yokk suñu yu baax waajal gi bokk na ci nag waxtu yi ñu toll seen bilaat ku ci amoon borob koor nga fay bu kenn wax ne du ma leblante yàlla leb leen pour yow yàlla da lay digal ngay topp yow mi am ngànt moo la waxoon ne dogal moo la joxaat ndigal ñu la fayal kon ndigal la ñuy joxe la waaye du bor bu ñuy fay jàpp naa ku ne ci noonu it war naa dem ci njabootam laaju leen rawatina jigéen ñi nga xam ne sa baaxoo di am ngànt waaw daaw sa bori koor ga ndax fay nga ko
bu ne déet nga ne gaal fay ndax boo ko fay ba Ramadan ak si da ngay bokk minal ghafilin ñu sàggan ñi nga xam ne bu weeru jàllee boo koy fay dañ lay teg ay daan ñu ne faaw nga joxe muddu boole ko fay loolu nag mata moytu la kon fexe ba fay bor yi waajal Ramadan bu dikkee ñu ànd ceeg mbég ñaan yàlla dund ko te mu yombal jërëjëf nit ñi nag mën nañ leer yi fi ci àddina waaye sa bopp ngay defal yu am solo la kon ku woote yu mel noonu war si naa ñaanal sant la ñaan yàlla dëgëral dañ fekk ko at yu bëree bëri te rafetu fekkin asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu cant gi yéen noonu lañ leen ciy sant ndax liggéey bi ñoo koy ànd ci waxtu yu nekk muy daayira Muxaddamatul Xidma ci conférence yu am solo yi muy waajal ak iftaar yeeg yooyu yëpp ñu nag yéen ñoo koy ànd kon yàlla na yàlla gën a yàggal taxawaay bi te gën a dëgëral mbir yëpp ci barkat Xaadim Rasul kon mbokk yi mi ngi noonu seen émission gàggantiku tey jii dañoo ñëwoon jagleel suñu laaj ci wàllu koor sëriñ bi tontu yi ñu ci jox am na solo lool kon yàlla nañu yàlla may ñu dégg ko te topp ko te suñu borom def ñu dugg ci koor gi ak jàmm mu aar ñu may ñu ba lépp loo xam ne mooy ponk yi mu ci diglee ñu def ko ñu mucc ci saytaane ba bépp ndog tamit loo xam ne dafay yàq suñu koor wala mu di ko wàññi suñu borom musal ñu ci kon ñu ngi leen di daje ci beneen émission gàggantiku di sant si Abdou Khadir mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh malaktu bi fadlillahi